asalaamaaleykum gars yi asalaamaaleykum sama gars yi le 17 la de le 17 incha allah rabbi bi yoon nag ragal naa ni mun nañu dem su la bañaat di Pastef la ñu wax de Pastef baagi 2 la sin soo 300 la taa tànk 400 yaa gi 10 faa gi 80 mu jox la 792 dafay dellu nekk 9 dama leen ko xam rek jub-jubal ji 9 jub-jubal jubanti 9 la Pastef 9 la le 17 novembre 2024 9 la xanaa wax jay jeex incha allah rabbi xam nga day ne woon mbàccum gerte la woon bii passé le 24 mars mais incha allah rabbi le 17 novembre bu mu ci yàlla yóbboo mbojjum dugub ngeen di gis mbojjum dugub xam day fekk fi mu nekk nii gars yi góob bay dugg si mbojj gars yi nag gis nga wóor na yàlla ni Sonko da leen a jox lépp gisuñu ko mu jël jàngat nag si li jàll lépp mu tax mu nag bàyyi ñu samp wane dooleem nag dafa jot te nag booy yi incha allah rek dinañ defar réew mi booy yi dinañu defar réew mi si kàttanu Yàlla maa ngi déglu keroog El Hadj Malick Ndiaye Walf muy wax si raay bi sax raay bi ñu war a déclarer bu wees tàq yeesal ko yóbbu ko ba Tamba tasaare ko si réew mi nga xam ne koom-koom gi ne si raay ñi ci xam ko ak saxaar loolu lu ma yàgg bëgg la yàgg ko wax sama gars sama gars yi Sénégal dafa am lu ñu mëne duñ la jox mukk présidentiel xañ la législative du am dañ lay jox lépp nag xaar la fii 5 ans nga liggéey ñu natt la bu 5 ans yi jeexee kon dalal leen seen xel te élection yi Pastef la sama gars yi na woon fa woon na teel a leer rek incha allah rabbi ndam rek yokku cere loolu yi ñaax ku wóolu sa bopp sampal sa ndënd jaajëf